من القديم إلى المخلوق ميزان. ñu ñëw ci nettalib ñaareel bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo ca Jolof am na bis muy bind dégg ay fas di yëngatu mu ni loolu lu mu ñu wax ko mu ni man daal jaaxle naa koo xam ni takkatut tukkeetut te fu waay defare aw naaru góoram ba mu suur mu war andi te saa boroom it xamalaguma nu ma leen di def daa di wax Sëriñ Amsatu nañu leen yeew ci biti ba ñu leen yeewee ñu nekk fa ab diir dagg gédd ya daw ñëw di wër kër gi sëriñ bi génn ni ana loolu lu mu ñu ni ko naari góor yi la mu ni man de jaaxle naa koo xam ni takkatut tukkeetut te fu waaye defare aw naaru góoram ba mu suur andi te saa boroom it xamaluguma nu ma leen di def xaalal ma laaj saa boroom seen mbir nes tuut mu ni saa boroom nee na ma naaru góor yii da cee am wow daa bokk ca naaru góor ya ñu joxeeloon soxna si nee na moom la ma tàmbulee fay ak waruwaay yu bari yu ñëwagul siiw na lépp loo gis wala nga dégg ko am na sabab am na lu muy xamle loolu yi nag moo tax ña xam yàlla subhaanahu wa taala foo leen fekk dañuy fees dell ak i xalaat ndax sunu boroom daa bërile ba noppi xereñ képp ku mu tàmbalee wan ak xereñam nag foo tolluwaaru ngay dëkke ba tey jépp jëf ju sell day am ak fay ci àdduna amaat ak fay ëllëg su ko defee sunu boroom mbiram yépp da leen a wutal ay ab moo tax lu mu lay fay ci àdduna bu fa saw fan aggul da koy fay koo xam ni ci yow la bokk moo tax wolof yi di wax naan liggéeyum ndey añu doom ba tey jigéen gi sëriñ bi jige boroomam da nga ko déggee ci waxtaan wii ndax gis nga ni da koo laaj boroomam léegi mu tontu ko léegi kon war nañoo xam ni li ñu nekk yàlla sunu boroom xam na ko mi ngi koy gis wala alam